xamna ni ñakul ni yow mi sétane sama vidéo bi sax yaangi jouer PARIFOOT wala yaangi jouer PMI waye lepp ci carte la waye malay wax ni rek lenn ci bo xolaté sa bop di nga yek ci sa bop ni amulo ben avancement manam yokkute amul ci sa dund lan mo la téré am yokkute ci sa dund du wessu lenn dulul ñaar bi ci ñëk moy yaangi jël sa alal diko jox nar bi wala diko yobbu ci keski PMI bi yalla dila ci bindal bakkar te bakkar bu bare ci jëmmi doomi adama rek toroxtaange la benen bi ci top moy lo meuna jappé ci lolu ngay def manam lo ci meuna gagner jappal ni alal ju lewut la kon yaangi lek lu lewut te lek lu lewut sa suné ci sa dundu dula yobé len lulul deltu ginaaw ak lëndëm ci sa dundu sétatal sa bop yow mi jouer PMI ba ci PARIFOOT lan la la PMI yokal est-ce que jënd nga ci auto tabax nga ci kër est-ce que am nga ci yéré bu baax lan nga ci am ludul ne rek deltu ginaaw ak torox tangé bolé ko jël sa alal toujours di sanni ci all bi ñu ci bari sax far lekatuñu nanatuñu ndax lepp luñu wara def ci dundu dal di koy def ci PMI kon xolat len sen bop bu baaxa baax bu ñëk so mësana romb mag muy jouer PMI dang koy xolé ni comme si que ni dafa torox tay ñu dem ba bëgg leena duggal ci carte muy PMI ñu xol li ngeen gëna bëgg muy football ñu fétalé ko ci ta muy PARIFOOT kon mag mom nga daan rombu ci pari ci keski PMI bobu ngay gis ni dafa torox motax mu téré ji ci keski PMI bobu jappal ne yow ndaw momu di jouer PMI wala di jouer PARIFOOT yawit ni mom nga mel donte nak bokku len ndax yaangi ci sa digg doole mom ay atam jeexna waye jappal ni yena bokku même comportement bu négatif amul lenn lo meuna gagner ci PMI wala ci PARIFOOT ba mu jariñ la ndax lewut bolé ko ngay jël sa xaliss diko fa sanni bolé ñaari tor lo ci gagner lek ko lewut waye it lo fa defit jappal ni bakkar la samay morom lay waxal dama len di ñaan ngeen deltuwat ginnaw ndax damay xey rombu keski PMI wala keski PARIFOOT gis mu fess del ki ndaw ñepp bokku len lu ñuy def ba jant soñu dal di ñibi soit ñen ñi jëlé fa alal ju lewut fasiyene ko lekki soit ñen ñi bayyi fa sen alal jëlé ci bakkar les patriotes jeunesse du Sénégal yewu len te xam li gën ci yeen tay xol li lewit te fasiyene diko lek ja ngeen jëf